bay man ma ñu organize maaj ne bi sa fulal sama yef Allahu akbar non pa ko yow da nga uba ñëmé boy chetetetete dañ dé wax dama bonde waye comme yo holal pa ko yow da nga bon pro max ah boy wéri ko la ri boy yalla na mo baral sama bakkar yeb ma set wit ni lire bu juddu es Maha, yow sa bur ma disturb boy Maha xamanté nañ boy yow nga xamné Ramadan yeb nga day play bet haftani julli bo re sol sa xamna né baha bet la Salut salut, nu fa demé nak yayi ba. Wow, Mohamedou. Way salut, li la nati ni nak dalay gis ni rijota. Shit, everyday ndox bu es boy. Indien ni mom, ni ñu ray pak bala ñu xam. Ku dem li ndoxi ten la sax la ñu nekk di solal ni. Bi moy rijota, ndox yi neex ta yomba. Be pare Gambian moko mom, fi ci dëkk bi. Ndox yi bari neen tayi nak, way bi mom dafa uté. Xam nga man sama petit affaire de VIP rek lay jaay. Tek ci ndox bi soko nan inshallah comme tour bi rek fokh nga ri. Lay wax ni boy. Non, kon bi rek lay buddi nan boy te duma ko may bendo. Ba yaangi paral wer koor bi rek. Wa bu baax sa. Lolu nga wax te. Ko sal yu jaay ma dox boy. Ah, damay latte rek. Because deug na boy koñ mi mom do len den na nga wor. Way salu fi ku fi or yalla nga oral boy. Baax na kon. Ngen bay bet bi tamit ken du or di play bet waaw waaw muy sawan legi jox ma suma mburu bi boy ak nem bi ma dox baxna am jëlal wa ya ba jerejef ana xaaliss bi dina la ko indil eleg boy légi nak bayma ñew set suma alarm bi 4 before 30 jog muna xeda nak Hey. Non, xana dama nek digenté ni wala nu fa démé. Non, bread bi mom fokh ma chop ko rek ak numa ko organisé ni. Fokh ma mossi rek. Yeah, if not duma or. Munuma ko sax. Possible. Hay, té fi minutes rek la lé ni dé. Té naaj bi gëna ngut tamit. Esther ñono da, sé rekunda no da ngut.